nga xamante ni dafa defoon benn sortie ci France 24. waaw wax que ni manifestation yi amoon mbër yi nga xamante ne dañu toog at yëngatuwuñ defuñu wàllum sport ñooñu ñoo génnoon di def loolu bi nga ko yëgee en tant que acteur de la lutte naka la def. waaw je dirais que le ministre de la justice sama turandoo El Hadj Malick dafa juum ci communication parce que ku dul juum amul mais réaction bi nga xam ne def na ko ci France 24 dafa heurter sensibilité ak honorabilité mbër yi parce que am na lu nga xam ne bu xewee ci réew mi ay yàq-yàq yu bëri am ci ay bakkan rot ci nga stigmatiser benn frange de la population wax ne ñoom dañu amul combat entraîné bay bëgg a dee pendant 1 an ñoom ñoo tax li am loolu réere mbir la wala bokk ñàkk décrypter le message de la jeunesse parce que tey li nga xam ne moom moo xew de Dakar à Ziguinchor de Ziguinchor à Fongolemi et partout au Sénégal je pense que c'est toute une population et toute une jeunesse ñoom ñoo jóg wone seen naqar je pense que tey au-delà de Ousmane Sonko parce que affaire bi dafa dépasser la personne de Ousmane Sonko xëy na Ousmane Sonko dafa nekk l'élément catalyseur bi déclenché affaire bi mais dafa wane ni que am na un mal-vivre un ras-le-bol bu nga xam ne jeunesse su Sénégal ñu ngi ko doon dund pendant plus d'1 an di ko muñ signal fort njëkkoon na am mais malheureusement autorités yi décrypté wuñu ko woon signal fort bi njëkkoon am mooy mbëkk mi ampleur bi mu jëloon li des ci géej gi ci ay doomu Sénégal kenn xamul nu mu toll moment boobu c'est parce que dafa metti woon ci réew mi am na lu nga xam ne asgor bu koy dund dee moom moo koy gën a nga nekk góor yàlla mata tekki mën a dimbali sa waajur nga gis sa yaay dëpp ci mënul amul lu mu togg kooku booy dem ci géej gi doo ko tey booy def leneen doo ko tey donte gor su nekk loo ñàkk-ñàkk da nga war a muñ mais dafa metti ci askan bi te ku nekk boo ko nattee ci sa bopp xam ne réew mi moom moo toll foofu les gens dañu souffrir dans leur chair nit ñi dañu dem ba amatuñu koom-koom nit ñi dañu dem ba amatuñu moyen nit ñi dañu dem ba seen ay liggéey yàqu ñenn ñi ñu dàq leen seen barabu liggéeyukaay le tourisme nërmeelu l'économie nërmeelu loolu yépp boo ko boolee ak di tëj nit ñi maire bi jaay fondé jaay akara ci koñ bi di jaay sandwich mënatul jaay kii jaay fondé mënatul jaay xale yi jeunes banlieue yi nga tëj leen il y a beaucoup de frustration loolu tey moo dem ba wane ni que c'est un ras-le-bol général nit ñépp ñoom ñoo réagir et non les lutteurs yi dañ cee bokk parce que ci société bi la ñu bokk ci ñi seen liggéey yàqu ci la ñu bokk mais du ñoom rek askan bi yépp ak jeunesse bi yépp ñoom ñoo wane ni que sonn nañu tàyyi nañu damm nañu loof nañu heureusement le président de la République a décrypté le message peut-être un peu tard mais de toute façon décrypté na ko wax na li nga xam ne moom la nar a def pour suqaliwaat ndaw ñi ngi koy xaar au résultat mais ce qui s'est passé du mbër du étudiant du journaliste askanu Sénégal ñoom ñoo wax ak ñi leen jiite je pense que dégg nañ leen